علينا يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقدما طلب المفت samay kàddu te mooy ndono googu sëñ Babacar doon ci yonent bi looloo ko permettre nit ñi mel ni ñu mel ci moom yàlla bu mu ñu réer ci barke Cheikh Seydi Ahmada Tidiane yàlla nañu ci seey ci barke Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Serigne Mansour borom daara ji moo waxoon ni soo xasee sopp sëñ Babacar mu ni boo koy ziyaare jarul nga fay yàgg mu ni ndax booy ziyaar sëñ Babacar jarul yàgg lu tax sëñ Mansour nee na booy ziyaar Cheikh Seydi Aboubacar si wallahi Serigne sooy ziyaar Cheikh Seydi Aboubacar si mu ni lu temps bi gàtt-gàtt sëñ Mansour nee na li nga bëgg di nga ko am lu tax mu ni parce que ki ngay ziyaar dafa mën boppam man zaarahu bi salimil qalbi naa la munaan kon liñ soxla ci kiy ziyaar sëñ Babacar si mooy xol bu laab maa ngi koy wax démb ci kanamu Moustapha mi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa def benn tournée bi jeex mu wër Sénégal ba mu daj daanaka mu ñëw fekk sëñ Babacar faranku laayu Seyid Cheikh ñëw egsi ci suba gi rek dikk di ko nuyu da daan def saa yu xëyee nuyu sëñ Babacar te sama trondo Serigne Abdou moo ma wax ni sëñ Babacar bu mësaana julli gee ba waaj ba toog ci sijaadaam farankulaayu su dindee farankulaayu bi dañoo salaatu bu mësaana toog farankulaayu su dindee ni mu toogee moom sëñ Babacar dañoo salaatu moo tax gars yi dañoo jàpp nitu yàlla yi liñ am dañoo tëdd di nelaw am ko mais loolu mënul ne sëñ Babacar nii mu mel ci xolu nit ñi ku ko xool xam ni daa jeex ci yàlla yàlla def ko ci xolu nit ñi bi Seyid Cheikh ñëwee fekk ko mu toog dafa yegsi rek nuyonteeg moom mu ne ko Cheikh Tidiane kañ nga yegsi mu ne ko papa maa ngi door a ñëw summeekoo guma waaye li tax ma ñëw xëy si la mooy dafa am laaj bu ma lay laaj Seyid Cheikh nee na sëñ Babacar ni ko lu xew mu ne ko damaa demoon tournée sëñ Babacar ni ko man nga tàggu ma bàyyi la mu ne ko loolu yéemuma ci tournée bi de mooy dëkk bu ma dem damay dikk nuyoo ni si ñu ni ma si taxaw di ma xool waaye suñ ne kii kan la ma ni man la Cheikh Tidiane si doomu Babacar Seck asukat dënn ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Tidiane gisagoo ku ma sopp gisagoo ku ma bëgg ni ko yéenay dem ci nit ñi di leen bëgg man Babacar Sy nag fi ma toog laay toog di wër ci askan yeeg famille di wër ci quartier yi te kenn du ma yëg di xool ñi ma neex ma nga jëm ba boo génnee ngaay ngay door a jàdd te wax dëgg yàlla day gàmm goo xam ne ñeenti at xaw ma juróom a ngi nii amul ndax dañ doon tabax jumaay dëkk ba ñu arrêté gàmmu gi ñoom di dajale di tabax seen juma ren la ñuy door a amalaat gàmmu gi xam nga boobu responsabilité ñu yàlla ko day xaw a métti moo tax maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ñaanal Oustaz Mouhamad Ndiaye suma xarit la dañuy déggante lu bari fan yële semaine bii ñu génn laa tëdd sama kër nii comme man dama am feebaru théâtre mooy man yii nit ñi seetaan du ma ko seetaan man théâtre laay seetaan ndax man ay ree dama ko bëgg lool waaw te damay wax ni Moustapha reetaan ak tisóoli ak bëggeel ñooyam boo ci nëbb mu sonal la reetaan ak tisóoli ak mbëggeel ñooyam boo ci denc muy indil la problème gis nga nit bu bëggee nit te mënu koo génne fu mu ko gis day feebar moo tax may wax gars yi ni ab daje boo ca demee fekk fa ñaar ñu nobante jarul laaj xoolal geste yi rek léegi nga xam ñi nobante kenn ku ne day feer jaayu morom mi wax dëgg yàlla may seetaan benn théâtre bu may woo fekk ma bañ loolu raw ma njànku la woon njànku comme dama bëgg reetaan may bañ loolu raw ma muy woote ma teg téléphone bi ma seetaan xàqataay ba pare Mouhamed Bachir sama doom moo ni ma papa sa téléphone baa ngi sonné rek ma jël xool muy moom ma rappelé ko ci la ñuy waxtaan mu naan ma maa ngi gis ngay jàllale bisub ñoom Ousmane Ba bi ma ne ko waaye loolu di sama bis nga naa ma bisub ñoom Ousmane bi ma ne ko mu ne ma am yéenay dem ci yàlla du ko dogal mais ren moom ñaan naa yàlla teew ci même bu dee damay dugg génnaat dinaa ko def mu ni ma nag loolu laay sant yàlla ndax fu ma nekk yaa fa ne foo nekk maa fa ne fu ma la mën a wuutu war nga ma faa mën a wuutu damaa bëggoon nga dimbali ma soo yeggee jël sa wàll jëlaale sama wàll waxal sa bopp waxaaleel ma man dafa dajeeg bisu alsaan ma mën caa dem ma ni ko insha allahu taala dinaa ko def ndax yow la bu doon keneen nag dama naan la wutal koo yebal ndax damay dem bañ gis ma dem
mu ni ma manit bu doon keneen wallahi damay dem def li ma war a def même bu ma dee tardé ma dem waaye lim nekk yow moo tax ma wax la ko. ma ni ko incha allah ndax it wax dëgg yàlla buñ bokkee benn équipe te mënuñoo paasante pour dugal bii jaratu ko. te man yàllaa ngi li ma wax démb rek ab équipe bu ñuy marquante duñ am victoire. te yàllaa ngi dogal yu bëri yi nit ñi def seen bopp maa ngi ciy sant yàlla mooy li ma gëm mooy nit amul niveau Yonent bi am niveau. waaw te am na ñoo xam ne li may wax bu leen ñaari nit ñett dégloo rek pour ñoom waratunoo dem daayira bala ñoo dem ci tànt dañuy woote di laaj ndax nit ñi génn nañ wala tànt ba ndax dana fees programme ba ndax nangam man Moustapha mi mën na maa seede léeg-léeg nit dégg sama kàddu ñëw ba fekk ma fa ma toog la fa nekk du mat fukki nit ak juróom bu ñu waxee man leen intéressé wu ma li ma ñor mooy sama tànk bi bu ma koy seqi naa gëm ni yàllaa tax nit ñi mënuñu ma fay yàlla moo am pay. te ba ma ko dalee def ak léegi maa ngi sant sunu boroom ñaar du ma ko kafe fu ma sëriñ bi yónni du ma ko kafe fu ma sama waajur bi soññ du ma ko kafe waaw ñaar ndax it li nga def yombul am say rakk encadré leen li ñu bëgg nga bëgg ko nga nàmpatal leen ci ba pare nag may leen ci aw yoon loolu yombul nag te it ku doyluwul mënu ko te ndab loo xam ne ku ne sukk na ci lekk ba jóg te ñam wa des fa ku ca sukk ñu xam sa siis dangaa baadoo la te ndabu Yonent bi ku ne sukk na ci lekk jóg ana Issa Laye ana Alaaji Mbay Donde ana Ibou Sakho ana Habib Sarr ana ñoom ñëpp sukk nañ ci ndab li lekk ba jóg te ñam waan fi des kon ku ci sukk tey ñu xam sa siis baadoo la piir nga te Yonent bi daa yaatu xalifa yal na yàlla fay la bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam microcentral yal na yàlla fay la bu déwénee nag incha allah na fekk nga am soxna loolu moom yàlla na ko yàlla def ndax soxna lu baax la sa waaye nee na sa dernière chance gi nii kon yàlla na sotti yàlla na ko am waaye bul yàkkamti wuyu ma déet takkal ji bu mu la tax a yàkkamti de buñ lay koŋ guddi gi ak di la këmax gars yi duñ fa ne te jigéen xamul wilaaya xamul cër ay damaa takki woon Yonent bi gars yi dañ maa sopp yooyu jigéen xamu ko de maa doon jiite tey xutba bi neex na jigéen ñi xamuñu yooyu yal na yàlla fay yiw dégg nañ bu baax monsieur le maire ñi ngi lay ñaanal projet yëpp yal na ko yàlla mottali bi jaay Seydina Muhammad yaa xam li nga yéene ci gox bi yàlla mi la jël teg la fi yàlla na la jàppale la sama turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amin waxoon Macky Sall dinaa la ko wax daf ko waxoon ni ko réew mi bu ci xeeb sa bopp ñaata millions yi sénégalais yàlla tànn la teg la ci seen kanam bala ngaa ñaanloo kenn bayul ba guddi nga jàpp ba sell lal sa sijaada ñaan yàlla ci réew mi dina la ci rus ndax moo la ko dénk waaye yow it gox bi li fi nekk ci ay nit yàlla tànn la dénk la ko bul ci xeeb sa bopp lu la ci jaaxal sukkal ci kanamam ni ko gox bi nga ma dénk jaam yi nga ma dénk am naa ci problème sàngam bu sellee mu faj ko ndax moo la ko dénk te moom moo wax ne ku ma yan teeñal la yal na yàlla sàmm suñu jigéen ñi ak suñu soxna yi yal na yàlla fay leen yiw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf sëñ Abdou Aziz yal na yàlla fay la ci barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtaan bi am na solo yal nañu yàlla may dégg ak topp bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam xanaa ba ñuy commencé daa am lu ñu fàtte woon commune bi dafa am ñoo xamante ni dañoo defoon soog ci yoonu Touba bi ñaanal leen yàlla yal na yàlla yeesal yërmande seen kaw ci barke yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam monsieur le maire bi def ci taxawaay bu am solo yal na yàlla fay la ci barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ko defee xam naa dañuy def ñaan te imam kan mi ngi nii toog bu fi imam Abdourahmane nekkoon moom la jox mu def ñaan kon moom mii la ñuy jox mu ñaan moom la ñuy jox mu ñaan. mbokk yi ñu ngi jégalu bu baax xam na toogaay bi yàgg na waaye balaa ñoo ñaan rek ñu sant mbooloo mi ndax woote nit ñi wuyu si la yombul te jamono bi xam na xat goo xamante ni ku la may ci temps wam une heure de temps wax dëgg yàlla amoo fayam te nit ñi fi ñu jóge sori na jotaay bi yàgg na ñu ngi jaajëfal monsieur le maire bu baax a baax
di ko sant ci ni mu taxawoo sunu bis bi ndax tamit nit amul lu dul waajuram ñun mënuñoo fay sunu waajur ndax dafa nekkoon waajur bu baax maanaam njabootam képp fépp fuñ musa dem rek danañ fa nekk royuwaay loolu ko yàlla defaloon ñun li ñuy nekk ay xale Abdou Aziz bi ñuy jóge fii di dem daara ja yàlla xam na ne daawuñu kafe julli donte jànguñu woon sax suñ xamuñu woon dara ci diine waaye suñ waju yaroon nañu ci julli dañ doon wax ne kër Ibrahima Ba képp ku fa fanaan doo biddanti sunu yaay yiitoo xam nañ ci dara dina yeewu fajar yee ñëpp taxut na ci nag ñun ñëpp macha allah bis bii dañoo ñor trop sunu yaay yi fa ñu jóge dafa sori sunu mag yi nga xamante ne mooy taawaw mu ngi jóge ba Kaaraan dara indiw ko loolu bis bi kon bis bi ñor nañu sunu yaay Aida ca jóge ba Gànjaay sunu mag Maam Daaro ñoom ñëpp jóge ñii jóge Mbuur ñii jóge Xombal ñoom amit ñii sëy nag fii moom fekk sax sunu yaay ji nga xamante ni moom mooy lépp waaye daal di wax li ñuy wax ni ñu ngi koy waxee ci kàddu Oustaz Abdourahmane Ba ndax moom mooy sunu kilifa waaye ñun ñoo ko toogal fii ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax amuñu seen fay képp ku fi ñëw daal tànk yi yàlla na nekk tànk faj aajo ak yokkute biir ak biti sunu nawle yi nga xamante ni ñu nag ñoom ñoo bokk géew bi amuñ seen fay ndax bu nekkoon lu ñuy am rek doo leen fi ñëw Abdou Aziz ci mbir mi la bokk waaye bu nekkoon leneen la du ñëw fii waaye yëg leen ne daal képp ku fi ñëw kontaan nañ ci yéen bu baax a baax Oustaz Pape Sow kontaan nañ bu baax ñii Abdou def nañ ci kër yi lu ne Oustaz Pape Sow mii Moustapha Niang fekk nañ aji di togg sax ñu dugg ci biir waañ bi jënd ngindi la fa nekk kii dañ daan bu ñëwaan ci kër dañ naan aji yàkkal mbaa ñu yàq aji yàkkal mbaa ñu yàq loolu lañ daan wax yàlla nañu yàlla sàmmal kóllëre gi Serigne Mansour ñu ngi lay ziar bu baax kontaan nañ bu baax a baax yal na yàlla defal ñëpp jàmm ñu teew ko ak yu bëree bëri waaye daal ñu ngi sant suñu rak Seydina Ousmane ndax ñun nekkuñu fi waaye nit ñi buñ ñëwee moom lépp moom la moom moo def fexe ba coordonné ak nit ñi respecté nit ñi di dem ci nit ñi bu ko defee boo leen wooyee ñëw ndax nit ñi boo leen yëgee dañ lay yëg soo leen yëgul nag boo leen wooyee duñ ñëw loolu dañ ko ciy gën a encouragé soo bëggee boo wootee nit ñi ñëw da ngay jox ñëpp kër respecté leen di leen demal soo leen woowee ñu ñëw te moom loolu yàlla def na ko ci moom ñu ngi ko ciy gën a ñaax mu loo fonk nit ñi doyu ndax yàlla du wàcc di dimbali kenn ci nit ñi la lay jaara kon il faut ngay rafete ak nit ñi su ko defee ñu mën la jëriñ yal na ci yàlla boole dimbali ñun ñëpp si suñu waajur yi ci seen kàddu ci leen doon yëkkatee kàddu yi dëgg la yaay Abdou Aziz du ko mii nee na genn wàllam la ñoo bokk lépp nee na waajur Abdou Aziz ki ko jur ñoo bokk ñoom baayam mooy seen nijaay ñoom dëgg la Njaay moom Njaay mi ngay wax ak papa doomu kii fi la ñëw fi la ñëw tibis dëgg la ñoo juri tibis bi Njaay maa ne fi la ñëwoon dëgg la ñëwoon na ci ñaan gi li tax ma dégg la yow di fi taxaw dëgg la macha allah mu wax am Ousmane mi naan jërëjëf mu ne ak nga ñëw rek man taxawoo ma ko yaayam sama waxoon yaayam dina ñëw ndax man ndax sama yaayam moo ma xelif xew ca këram nga maa fay njëkk maa fay mujj dëgg la di gërëm nag sunu yaayi bopp nga xamante ne mooy yaayi kër gi muy yàbboo yi ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi lool mu yàgg fii di ñu gunge ba ca kanam a kanam di gërëm tamit sunu jarbaat yi ndax bis bi dafa am suñu ay jarbaat yoo xamante ne dañ ci jàpp lool suñu jigéen ñi jàpp ci lool ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla fépp fu ñu nekk ci àdduna yal na yàlla taxaw lépp luñ bëgg yàlla defal leen ko ci barke yéen kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax bu ko defee ñu jox imam mu def ñaan bismillah nee nañu jàng fatiha salatul fatihi علينا يا من يريد جنان الخلد يسكنها
فقدما طلب المفت